lépp la wax waaye nag suñu borom wax na ne yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabit fi l xayaati dunia wa fi l axira am ñoo xam ne suñu borom moo leen di dimbali moo tax am na loo xam ni ñeneen ñi mënuñu ko xam mënees na ko am nañ ci ay tegtal yu leer yoo xam ne xëy na gis na ñëw ñu waxtaane ko mooy ci misaal nit ki buy faatu sëriñ bu mag bi ci misaal nga xam ne moom nga gënoon a sopp ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñooñu mën nañu ñëw dañuy ñëw fekk ko ngir dëgëral la ngir nga bañ a am maanaam jaxase mbaa nga jaawal sab sëriñ di cëpp booy faatu bu ñu gën a bëgg mën a ñëw fekke ko gàttalu si la loolu it ba tey li ci am waaye tontu bi itam maanaam am na yoo xam da koy yombal sëñ bi daana wax ne jàng alxuraan ku koy faral kuy bari loo jàng alxuraan foofu doo fa jaxase wa wajadu fi wa talabu jawaaba munkarayni min xaaliqi daarayni wal xayrayni wa wajaduhu fi tilaawati alkitaab wa huwa fiha duna zajrin wa itaab mooy kuy bari loo jàng alxuraan boo àggee ci tolluwaay bee doo jaxase mukk luñ la laaj da nga tontu lu soobee yàlla bu ko dee itam foofa nag la xéewal gi tàmbale wala mbugal mi am na ñoo xam ne bu ñu fa duggee ci xéewal la ñu ne am ñoo xam ne bu ñu fa tàbbee nag ci safaanu xéewal lañu ne waaw xam nga yonent bi wax na ne am na ñoo xam ne yufrasu lahu min al jannati wa yulbasu min libaasil janna wa yuftaxu lahu baabun ila al janna fa yaatihi min nasimiha wa tiibiha kama yufsaxu lahu fi qabrihi summa yunawwaru lahu fihi summa yuqaalu lahu nam ka nawmati al arusi dañ lay yaatalal maanaam da ngay xool ba fa sa bët yam rek adduna bu bokkut ak bii dara nag moom yii yëpp ay misaal la ci fi ne adduna bu leer la boo xam ne boo fa tabbee rek fi ne tey lépp doo wut ak fii waaye lu ci ne foofu la gën a fooree fi ne xéewal foofu la gën a dëgëre foofu la gën a fooree foofu la gën a diisee wut foofu la gën a fooree fi ne tey gàcce rek boo ko doon yëg foofu gàcce googu moo raw mbugalum adduna mi moo raw dugg ci sawar sa adduna si fi ne foofa moo tax dara woyu foo ndax daa wuteeg fii bu ko defee nag mel na ni waxtu bi dem na bu ko defee nag saxal mbugalum bàmmeel ak loolu lu sax la loolu moom kenn ci borom xam-xam yi ci ahlu sunna wal jamaa kenn mësu ko wet niti bànn te ñiy topp bànneex daal ak niti bidaay yi képp ñoo ko wet loolu muy gàttal gi suñu borom saxal na ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko sa nu'adhibuhum marratayni thumma yuradduuna ila adabin adim ak yeneen aay yu bare bari wa xaaqa bi aali firawna suul adabi annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa ashiyan aay boobu moo waxoon ak yeneen yooyu yonent bi wax na ba tey mbugal yu mu dégg maanaam ñi ñuy mbugal ñoo xam daa dégg mbugal ma ba ci bay may sax dañ koy dégg loolu lépp sax na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy gàttalu jëmmi ruux al xayaat al barzaxiya damay xam naa jàll lu bare bari am na loo xam lu mat a bàyyi xel la mooy dee ni ma ko wax xéewal la ci ab jullit man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu yonte bi danaa wax ne dégg nga mustarixun wa mustaraax waaw am na ñoo xam ne ak noppaloo la ci ñoom comme ni ñu ko waxee ci wolof am na ñoo xam ne ci biir bër bu naat ci dañu ne rawda min riyaadil janna waaye am na ñoo xam nag ci safaan ba lañu ne ñu ñëw ci dëgg nag dundu barsax koo gi loolu it gàttal gi xaw naa leer ci li ma jot a wax te mooy dundu barsax googu wuute naag dunduk adduna gi waaye wuute naag dunduk alaaxira ab adduna boppam la dégg nga maanaam dundu gu roox la gën a jege fi mu ne tey jëmm jii nii xam nga jëmm jeeg yaram wi nag bokkuñ jëmmi doomu aadama fi ne tey bu dee adduna bee comme ni ma waxoon ci aalamul malakut noonu lay xaw a mel jëmm ji nga xam day mel ne suura lay doon boo am sàkkal waaye jëmm ju matériel ji moom du dugg foofu jooju moom la ñuy suul fii bu ñëwee ba yomal xiyaam nag jëmm ji matériel ji moom dañ koy dekkalaat waaye ci dunduk àllaaxira nag bokkut ak dundu matériel gi moom du doon lu matériel waaye jëmm ji mooy dekkiwaat loolu xam nga ne wax ju bare bare am na ci diggante
dégg nga borom xam-xam yeeg falasifa yeeg yooyu waaye li wër mooy dekkiwaat dëgg-dëgg buñ koy def moom jëmm jëppay dekkandoo mooy ruux gi dañ ko dugalaat ci jëmm ji waaye nag jëmm ji na muy dunde fee day wuuteeg ñu nekkoon fi du doon lu matériel loolu mooy gàttalu loolu anam gañ fay dunde nag ca anam gañ fay dunde ca barsax sëñ bi gàttaloon na ko ci ñaari baat yu gàtt ci ñaari baati wolof dan sëñ Tuubaa daa ma sa wax ne barsax day ñaar rek a fa am mooy maw ak fuuyu maw mooy bu fekkee dëwaloo fa dara amul lenn loo fa yóbbu boo demee maw ngay xala def maw mooy ni mbëtt di def mooy bu nawet bi jeexee mu wóor ko ne amul lu mën a dunde day dugg ci mpax dugal ca bopp ba déwén ba nawet bi tàmbaliwaat mu doog a génn mooy du am lenn lum lekk mbaa lum naan day dugg ci pax rek nekk ci yàlla mel ne ku faatu mel ne ku nekk ci nelaw ba déwénati loolu nag mooy maw sëñ bi daa wax na képp koo xam ne yóbbuloo fa dara loolu mooy ci la ñu xam ne kon am na ñoo xam ne dañ am lu ñu fay dundee xam nga loolu boo seetantalee juróom-ñaari catégorie yi wax yi moo xam rek day gën a leer fuuyu nag mooy koo xam ni mooy lu fa waaye amit doo ci jox kenn fi ne dimbalante beeg ak jégal naa la yooyu fii la yem waaye buñ duggee yow nga xiyam kenn du jégal kenn lu waaye amee mit da nga ko jox yow ma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi maanaam sa ndey sax bu la amalee ak wala lu ma war a jox ci tuyaaba da nga ko koy laaj da nga ko koy topp moo tax nga gis koo gis ci ñi la gën a jege fi ne ñooñu mooy ñi la gën a jege ñi nga bokkal kër ñi nga bokkal di dund koo ci gis da ngay daw xam nga ndax doo bëgg mu fayu la sa xaq joo ko amee yow ma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi mu loolu mooy fuuyu nag gis Sëñ Tuubaa wax dégg nga meneen mbirit mat naa bàyyi xel mooy fi mu ne jëf yi li nga jëf fii faw nga gis ko loolu dañ ci dugg xam naa ci mujj gi xam naa xaw ma dana matam de waaye li nga jëf faw nga gis ko léegi nag na nga koy gisee foofu mën naa wuteeg tey nañ ko gisee fii ci àdduna bi loolu mënoon nañ cee taxaw mooy fi mu ne gis nga Seydina Yuusuf alayhi salaam id qaala yuusufu li abihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar dafa gis jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak ñaar ak fukki biddiw ak benn waaye ba loolee loola xam nga mujj na gént ko mujj na ñu maanaam mu leeraat ci adduna gi maanaam ñu tekke ko wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujudan wa qaala ya abati hada taawilu ruyaaya mooy yaayam ak ñu ne ndeyam ju ndaw la ak baayam ñoo ñëw ak fukki mbokkam yi ak benn sujjóot fi kanamam wa xarru lahu sujudan maanaam mu tekkee ko lam gisoon xam nga jant la gis ak kii lam gisoon xam nga ak lii mu tekkee xam nga wute na mooy mbir yi noonu la jëf yi fi ne la ngay gis mooy li nga gis fii ci àdduna mooy zahiru mbir mi waaye baatinu jëf ji nag àllaaxira di ko gis ak barsax boo demee baatinu jëf ji moom nga gis yooyu amoon nañ ci yeneen misaal waaye du jaro ñu ci taxaw dégg nga kon loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ba tey li ma ko waxoon léegi barsax it boo fa nekkee teewul di nga mën di yokk say tuyaaba ak yooyu waaye yokk googu nag ni ma ko waxoon léegi doo mën a tàmbali jëf waaye li nga jëfoon te bàyyi ko fii jeexit ji moo la fay fekk loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne si jëf yëpp day dog ba mu des sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu waladun saalihin nag mooy doom ju baax doom ju jaar weneen yoon moom kooku xam nga mun a jariñ ci moom ak yeneen bunt nag fi ne loolu xadis boobu daa wax ñett waaye am na yeneen xadis yu wax juróom ak juróom-ñaar xadis yu bari la kon am na bunt yoo xam ni mën nga caa jaaree yokk ci loo xam ni xëy na yaa ko jëfoon ak loo xam ni yaa ko sosoon fi ne ba ci ram sax fi ne ram xam nga am ñoo xam ne loolu tax ñu bëgg ko cee génne jàpp ne léegi maanaam wa an laysa lil insaani illaa maa sa'aa ni ma ko waxee waaye fekk ram yow yaa ko sabablu ndax gëm gi nga gëm ci la yonent bi sukkandiku baram bu dee sëriñ bi jaayante gi nga jaayanteeg moom ci misaal ci la sukkandiku baram sa xarit sax day ram mu ëllëg xarit sax day ram waaye lépp nag day doon ci ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala
dégg nga ba tey gis nañ sax lu mel ne tey maanaam nit ki walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim man nit ki baayam baax wala maamam ñu yëgal ko ca baayam ak maamam xam loolu lu bari sëñ bi maanaam mënuñu ko dégg te fekk te alxuraan moo ko wax alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay waaye loolu ngëm wattabaatuhum durriyatuhum bi imaan day fekk nag nga gëm ne moom nga jaar ci yoon wa ñu yëgal la fa moom waaw fi ni gis nañ loolu sax xëy na beneen buntu lay doon sëñ bi itam nettali na lu am solo ci dundu barsax ci ku ñuy wax Abu Qulaaba nee na dafa nekk ci armeel yi fekk ne dafa am ci dëkk bi koo xam ne dafa gént gis waa armeel yi ñu wan ko waa armeel yëpp mu gis ñi yor ci seen kanam leer gu rëy ñi yor ay leer yu tuuti mu gis koo xam ne yorut dara ci leer moom nekk ci biir mbënd maa ne amul dara lu mu jëfandikoo mu laaj ko waa ji ne ko man day ki ñëw Abu Qulaaba te moo gis loolu kon kam gis nag yorut dara ci leer waa ji ne ko man day samay jëf yëpp jeex na li ma yor lépp jëfandikoo naa ko léegi nag gaa ñii nga gis seeni doom dañ leen di ñaanal mooy xéewal yi nga gis mu leen di fekk si muy leer gi ñu yor ñoom di ko jëfandikoo man nag sama doom sax ku baax la waaye nag dama fàttee ñaanal Abu Qulaaba nee na ba mu xëyee dugg dëkk ba gis doomi waaj ko yow sa bàyyi nee na da nga ko fàttee ñaanal waaye ne ko wax nga dëgg de tàmbali moom it di ko ñaanal bañ ci tegee ab diir mu gisaat armée leen na ko suñu borom wane woon yàlla def mu gis waa ji yor ci leer goo xam ne tiim ci leer goo xam ne nee na maanaam moo ëppale gaa ñëpp ak leer mais mu ne ko yow day Abu Qulaaba maa ngi lay sant ndax sama doom ji bu du woon a yow fi ne damay fàtte mi nga kon loolu lépp day dund ci waaw xam naa ñu wax ci ne kon loolu mooy dund barsax xaw ma leer na am déet maa ngi kii rek waaye dund barsax mooy loolu wute nag dund gi wute nag gën jëm am lu ñu wax nag gën jëmaat nag muy àllaaxira rek wala al xasrul akbar dégg nga xasrul akbar bu ñu fa dundee moom bu ñu fa duggee moom it geneen dund la mooy bu ñu demee àjjana maanaam mooy ñiy dugg àjjana ak ñiy dugg sawara foofu moom geneen dund la lim wuteeg fii rek mooy lim gën a wuuteeg dund barsax bi moom xasrul akbar mooy bis penc ak la ci ginnaawam mooy loola daa sax te gii saxut xam nga wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fil ard maanaam day am jamono yoo xam ne dundu barsax googu day jeex day fay adduna si fay lépp fay dégg nga foofu la wute foofu nag boo tax na ba tey bokk na ci li ñu wute itam mooy bu ñu fa demee boo demee yowmal xiyaam masalan dundu xasrul akbar mooy bis penc ak la ci ginnaawam foofa sa jëmm ji nga amoon ci adduna jëmm jooju moom ngay jëlaat waaye nag ruux gee ko yóbbaale du doon jëmm ju matériel xam nga suura bi dafay des ak shaklu bi waaye yi nga xam ne ay xasaay si ay jagle yi matériel la yooyu ngay loolu lu ci ànd xam nga loolu leen am déet maanaam jëmm jooju fi ne tey boo ko gisee dañuy wax ni kii diw la ndax moom jëmm ji doo ko xam ne ji nga amoon fii nii ku la gis foofa loolu mooy gàttal gi ba tey